asalaamaaleykum ami internet enquête 221 tey bu ngeen gisee fii teewaay bi dara waralu ko lu dul ànd ceeg waa fondation Soppe Serigne Saliou fondation Soppe Serigne Saliou nag boo ko déggee mooy ndaw yi nga xamante ne mën naa wax ne sax kenn fekkewu ci jaloore Serigne Saliou mais Serigne Saliou dafa nekk seen biiri xol ñu koy fas yéene di ko liggéeyal ñu doon ay soxna ak ay góor yàlla fas yéene liggéeyal Serigne Saliou rek tax leen a jóg tey nag ñu amoon fi benn rencontre pour daje fi waxtaanee mbirum Serigne Saliou ak lépp lu Serigne Saliou doon def rek ñoom ñu ngi ciy dugal seen loxo xanaa ñu fas yéene yegg rek waxtaan ak ñoom ci mbiru Serigne Saliou. na ziar naa la tur bi naka la. Rabi naka nga duggee ci fondation Soppe Serigne Saliou ak ba nga ci duggee ba tey yan yokkute nga ci gis ak lan moo waral sa teewaay ci biir fondation Soppe Serigne Saliou. waa li waral teewaay bi mooy ñun dañoo juddu fekk suñuy parents nekk waa kër Serigne Saliou kon ñun fu ñu jaax nekk waa kër Serigne Saliou mu dee suñu xol bi nag fondation bi tam biñ ci duggee ba léegi macha allah gisuñu ci mukk tànki ginnaaw. tànk kanam rek lañ ciy gis ndax defe naa ñu ne bëgg Serigne Saliou moom rek jeex na amul leen loo ciy teg ñaan yàlla nag yàlla defal ñu jàmm ñu yàgg si lool dund ba ñuy demalante dikkalante si barki Serigne Saliou kenn ku ne li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko suñ borom defar. ba bisimilah barki Serigne Saliou maa ngi leen di nuyu bu baax. di nuyu samay ñaari waajur ñoom ñi ma bàyyi ba ma ñëw fii nii tey bokk ci fondation bi waaye ñun nag yàlla dafa def ñu doon ay murit saa def judd ci fekk suñuy ay waajur nekk ay murit waaw ñu màgg tamit màggaale Serigne Saliou bëgg guñ ko bëgg di ko doxee di ko jëfee yàlla dogal nag ma amoon ay xarit yu bokkoon ci fondation bi ma gis leen ak ni ñuy doxee mu nekk loo xamante ni tamit bëgg naa ko ma ñëw daal di adhéré. mais depuis ma adhéré ba léegi moom dama ciy sant yàlla rek parce que yokkute laa ci gis ak avancement bu baax a baax a baax ak ay nit yoo xamante ne dañuy naw ci li ñu ne waaw fa dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla ba wér di sant Serigne Saliou. waaw maa ngi ziar di sant di am mbégte si laaj bi ma laaj fondation Soppe Serigne Saliou nag li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Saliou ñu nekk ay ndaw nekk ay xale itam am si mbégte tàbbi si liggéey bi. lu dul liggéeyal sëriñ bi rek ñoruñu nekk ci liggéeyal sëriñ Saliou def ay tere bàyyi ay li nga xamante ne mooy ay ndigalam ñun nag ay soxna lañ waaye am ay góor yàlla ñoo ci nekk waaye népp noo xam ne rek sëriñ Saliou noonu la ko bëggeelee woon di ko liggéeyalee ndaw ñi ci yooyu lañ nekk di ko liggéeyalee di ki sant nag bu baax ki nga xamante ne mooy joriñ Ibulaay ndax boole ay ndaw it yombul rawatina ñu nekk ay tuut tànk ndax daf naa ni jamono jii de ndaw yu bari ñoo ngi ci leneen waaye ñun ñi nekk ay ndaw tënk li nga xamante ne mooy liggéeyal Serigne Saliou dañ ci sant bu baax ndax jëlee nañ ci leneen indi ñu ci yoon bu baax bi kon dañ ci sant bu baax a baax fondation bi nag bu ma ci bokk yaakaar naa ni yàgg na waaye am naa ci mbégte ak tawféex am na fu ma jëlee am na fu ma indi ndax tey ji buñ ne saalihaat am na noo war a mel am na noo war a comporté woo waaye doon na jëmm Serigne Saliou moom nga jël tuddee ko sa tur waaye fu ñu la fekk am na nooy mel kon ñun dañuy sant bu baax a baax dañuy sant ndax mënuma wax wax dëgg yàlla waaye am nañ mbégte ak tawféex bu baax a baax di santaat suñuy waajur yi nga xam ni dañoo bàyyi ñu bokk ci fondation bi amaana itam bu du woon ak ñoom du antu ak lu ñu bëgg-bëgg sëriñ bi tamit waaye bañ leen waxee dañoo bàyyi ñuy bàyyi lépp du ñëw kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax ak Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ñu ngi leen di ziar nañ jox seen wàccuwaay di ziar sëñ Mountakha Mbacké Bachir naka noonu sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Lam di ziar njabootu Serigne Touba ak yëpp fondation Serigne Soppe Serigne Saliou bi nag ñu ngi ko taxawal li ñu ci jublu mooy dimbali jaamu yàlla yi ci liggéeyal Serigne Saliou ndax umpale wuñ ne sëñ Saliou ndaw yi ñoo ko tax a jóg te woo ndaw ñi ñu ñëw nga di leen liggéeyloo ndax sëñ Touba yombul kon nag buñ ñu ci wooyee yaatal ñu ci dañ ciy sant bu baax te ciy def suñ kéem kàttan fondation bi nag biñ ci duggeeg léegi am nañ ci ak yokkute ndax dimbali nañu ci suñu dund li tax dimbali nañu suñu dund mooy koo xam ne da ngaa tasaaroo woon mënuloo sa bopp dara ñu woolu ci liggéeyab sëñ Touba war nga cee sant
soppi na nag ci ñun lu bari suñu jëmm yi ndax ñu ngi jéem baax nekk ci li sëñ bi bëggoon te seetlu nañ ne ñi gën a bëgg sëñ Saliou mooy ñi nga xamee ne fekkeewuñ ko wala gisuñu ko ba nii mu fi nekkoon ba ni mu fi gëjee nekk kon nag li ñuy def mooy woo ñëpp li sëñ bi nekkoon te bëgg ko ñu nekk ci xam ne nag yoon wi jëf la ndax ku nekk ci mbir bëgg mu dox te jëfaloo ko wala jëfewoo na borom yoon wa bëggee loolu taxul ñuy wax kon nag dañuy xam ne wooteem mbooloo dajale mitti na surtout ànd ak i soxnaa ki góor yàlla waaye buñ ci waxee kenn lu wàcc yoon dañuy xam ne nañ xam ne defar lañ ci jublu kon nag ñu ciy sant ñëpp te ci jéggalu ñëpp tey masawu ñëpp tey ñaan ni ñu ko boolee ànd di liggéey yàlla na ko saa borom def bañ toogee ko ca kanamu sëñ Saliou fa àjjana ba jox ko lépp kenn bañ a manqué barki Cheikhul Khadim. maa ngi nuyoo bu baax a baax tey baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan yàlla boole ñu jéggal dañ naan jërëjëfati Serigne Saliou rek jërëjëfati Serigne Saliou ndaxte moo yayoo sant te moo jara sant fondation Soppe Serigne Saliou nag li ko tax a jug yomb na ndax du leen lu du dimbali ndaw ñi surtout parce que léegi gis nañ ni liñ naan day borom jamono. moo waral moom jamono ba tax nag képp ku jamonoon teg moom rek doo yëg lu dul sa xol bi liggéeyal Serigne Saliou ak bëgg Serigne Saliou te comme ñu ndaw ñi dañoo bëgg Serigne Saliou te amaana xamuñu fu ñuy jaar fondation bi sorte de xàllal yoon daf ñoo xàllal yoon bi wan ñu naka la ñuy def ba jaar ak naka la ñuy bëggee Serigne Saliou ak di ko liggéeyal ndaxte xëy na ñu ci bari naa ci morom muy man ak keneen ñu ci bari bi ñuy dugg si amoon na beneen melokaan bu ñu meloon wala amoon na neneen luñ doon doxee mais dépp ñu dugg ci fondation bi lu bari da ngay dem ba da nga koy jommale sa bopp wala di nga am beneen vision ci àdduna bi nu du na nga daan doxee kon loolu rek jar na sant tey dañ daan jël suñuy koppar di ko def ci leneen ak leneen tey bu ñu sëñ bi taw féexalee ba weer bu dee ñu mën a yëkkati loo xamante ni leer nañ ñu ci liggéeyub sëñ bi la dañ koy sante Serigne Saliou li muy maanaam secteur yi ci biir fondation bi nag bari na am na su ñoo xamante ni dañ lay jàngal boo mokkalul alxuraan wala mosoo dal daara dañ lay jàngal ba nga fer ijj jàngal la ngay durus ci xasida yi jàngal la sol bu yiw toogaay bu yiw ak soxna naka lay comporté woo dañuy def ay thèmes yar soxna yi def ay thèmes jàngale jaar-jaari Serigne Touba jaar-jaari Serigne mag ñu njëkk ña kon bëri nañ njëriñ daal ba nga xam ne képp ku ci nekk tey dëggal te muy dëgg ci yow rek te yow li ngay wax nekk ci yow di nga ci gis njariñ. macha allah soxna ma mi bëggoon nañoo xam fondation Soppe Serigne Saliou est-ce que Dakar dong la yam. déedéet fondation Soppe Serigne Saliou moom yaakaar naa ne yaatu na lool ba nga xamante ni suñu ay page boo fa duggee tey di nga gis sax di nga am tuuti visibilité ci fondation bi ndaxte am na ba zone extérieure waxuma la Sénégal rek nag zone extérieure sax am na États-Unis France Italie ak Espagne feneen ak feneen Sénégal nag moom mën naa ni 14 régions yëpp bu ci nekk am nañ fa zone kon yamutu Dakar rek waaw. macha allah salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu wér di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu membres yi nga yi nekk ci biir fondation bi yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu suñu jëwriñ Ibulaay macha allah fondation Soppe Serigne Saliou nag bu ma ci duggee ba léegi ba jëmee tey jii nii tawfeex rek laa ci jëlee macha allah parce que tey boo xoolee amoon na fu ñu nekkoon ak ñu ngi woon ci leneen mais tey yàlla def ba ñu tàbbi ci biir fondation Soppe Serigne Saliou ñu koy sante Serigne Saliou bu baax a baax nag fondation bi nag boo ñu xoolee nii ñun soxna yi ñu niroo laxasaay ni muy doxee nag mooy boo ciy dugg adhération bi 2150 lay doon boo ci duggee ba pare moom chaque mois 1150 ngay joxe dañuy def nag ay événements yi nga xamante ne mooy réunion yii nii ak ziar général ci Serigne Cheikh Saliou structure fondation Soppe Serigne Saliou nag mooy am na ay zone ñu ngi ci 23 zones pour nag zone yi taxaw il faut que mu am jëwriñ ak jëwriñatu secrétaire ak trésorier ak nga xamante ne mooy wàllum communication bi pour groupe bi tamit mën taxaw il faut ngeen doon 15 membres loolu mooy structure fondation Soppe Serigne Saliou. macha allah léegi 1150 yooyu ngeen di dajale maanaam ci fan ngeen koy dugal. 1150 yooyu nag dañuy def 500 yi nga xamante ne kat 500 yi moom mooy nekk social bi nga xam moo jëm ci
fondation bi ci caisse fondation bi 650 yi nag moom la ñuy dajale pour bi ñu dem ziar auprès de Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom lañ koy jox àddiya. macha allah dañuy gis ne tamit fondation bi ba tey li Serigne Saliou doon def génnewu ci loxoom ba tey foo ko fekk mi ngi xool ndongo yi lan lañ manqué ak maanaam lépp loo xamante ne mbébétu Serigne Saliou la donte mënuñu ko yeggal chaque jour ñu ngi ci def li ñu am ak lu ñu mënul. waaw fondation bi nag loolu ci wàllum social la ñëpp xamoon nañu ne Serigne Cheikh Saliou Mbacké macha allah dafa nekkoon social bëggoon ndongo yi loolu sax ñun nag fondation bi foofu la ñu teg suñu tànk juguñu fa benn yoon. parce que ñu ngi xool lépp lu nga xamante ne kat ndongo yi bëgg nañ ko wala manqué nañ ko ñu nekk ci di lañ ko defaral tey jii mën nañoo gis benn social bi nga xamante ne kat yelloo nañu taxaw ci ñun dañ ciy taxaw def suñu kéemtulaay kàttan ba mën koo matale. comme ni ko suñu jëriñ Fatima waxee rek ñun ñoo jiite zone Louga di nekk jëriñatu foofu yoon bi nag moom li ñuy wax rek woo am na woote waaye amul xaare te jàpp na ni bañ si duggee ba tey yokkute rek lañ ci am. ndax sëriñ bi kat dañoo mënal lu ñu ndey mënalul lu ñu bàyyi mënalul def loo xamante ni si amaana tey bu waaju bëggoon ko def ci yow dana xaw a am melo lool am nañ ci yokkute nag ba rëy loolu ci wàllu lu si mel ne wàllu jamono danga koy daal di moytandiku lool ndax sëriñ Sall da daan wax naan àdduna day wore te darul dëlmal ndax loo daw di ko dàq doo ko jàpp mukk te suñ borom nag moom loo jubli dem ci moom rek mu yaatal la ba àdduna danga koy daal di wan ginnaaw te ba nekkee ci liggéey bi dañoo gis loolu ndax moom daan na wax ni nan moytu àdduna te bañ koo jàpp daal te xalaat suñu digganteeg suñu borom ba tax na ki yërmandeem képp la ñuy demee ndax moom day di borom yërmande dara koo wax ni ku du yàlla saa borom ëpp ma yërmande ci jaami te ku gis lii xam ne yërmande képp la ñuy demee parce que mënuñu yoruñu amuñu li naan dañ koy jëfal waaw liñ koy jëfal moom moo ñu koy jox kon du bor. maa jàpp ni warteef la rek ci ñun ñu delloo ko lim ñu defal yëpp ak cant gi daal foofu daal la nu yëkku jëf ji. salaamaaleykum soxna Diarra maa ngi lay ziar. soxna Gagne yokkal baat bi tuuti rek. soxna Diarra maa ngi lay ziar di ziar waa fondation bi di leen jox seen wàccuwaay waaw wax dëgg neex yàlla moom fondation bi moom dugg biñ ci dugg mbégte la ak bànneex parce que soppi nañu ci lu bari parce que ku ñu gis tey gis ñu démb dina xam ne fondation soppee Serigne Saliou defal nañu wax dëgg fa neex yàlla dañ daan col bon di def loo xam ne yëpp fondation bi moo tax mu dañ waaw ay saba yëpp dañ ko doon teg soxna yi ci bari muuru nañ man mii ci fondation bi laa muuroo wax dëgg fa neex yàlla di wax ni nag fondation bi moom macha allah dalay defar dalay yar ba pare dalay génnee tamit ci yu bëri boo ci nekkee doo bëgg leneen ñoom rek ngay bëgg parce que dangay nekk ak ñoom mel ni ku xamante ak ñoom ak ay at wax dëgg fa neex yàlla. alhamdulilah mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou jaajëf sëñ Saliou Mbacké yal na yàlla yokk leeram tas ñu barkeem soxna Mame Diarra macha allah loolu sooñ ci waxee dañuy am mbégte tontu la si. parce que lépp mbégte la rek ndax li nga xam ne da nga ci dugg te kenn dugalu la ci lu dul ak sa bëgg sëñ Saliou ak sopp sëñ Saliou kon yaakaar naa boo ci duggee lépp lu ci des ndimbal lay doon macha allah sëñ Saliou nag léppam day dëgg kanamam day dëgg ginnaawam di dëgg moo tax képp ku ko bëgg rek dëgg ngay nekk soxna yi nag moom gis nañ ci yokkute bu baax a baax macha allah yal na gën a kawe njort mais gën nañoo sant sëñ Saliou Mbacké ci li muy teg ci yoonu siraatal mustaqim sëñ Saliou dafa mel ni ñi mu yar ñi mu yarul la gën a ak ñi mu yarul ñoom ñëpp la yemale kon dañuy sant bu baax a baax di xam ni yokkute am na ci dañ naan jërëjëf sëñ Saliou rek di sant bu baax a baax soxna yi gaa neexu ñoo nekkal mais nañu gëm ni rek te xam ni lépp di ku bëgg rek day metti lool waaye nañu gën rek gën a jaajuwaat lu waaye def ci lu baax naka xeeb te gën a jaajuwaat te xam ne fii kenn dajalewuñ fi lu dul sëñ Saliou lu dul sëñ Saliou tamit ci ñun neen la amuñu yaakaaruñu bëgguñu ku dul sëñ Saliou dañuy jël loolu di ko def suñu devise incha allah lépp baax ci kàttanu yàlla. macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa balaa'i wa maa amraadi wa bii daa tanqaadul axraadi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare bu baax di ziare mbokki taalibe yëpp waaw daanaka nag loolu da nga ma laaj moom dees na xaw a yéeme lool waaye nag dees si jëm a góorgóorlu la ngir jëm see tontu waaw daara ji nag moom yàlla def na ne xam naa dañ koy jël lépp rek ñu delloo ko ci ndimbalu sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu ko defalal ba lépp taxaw ndax ba muy tàmbali rek ñu néew lañu woon waaye li nit ñi wax naan liggéeyu sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am daara ji nag moom
dañoo jël suñu bopp rek ñu jëmale ko ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Serigne Cheikh nag moo fi toogal Serigne Saliou kon nag kooku moom loo ko defal rek Serigne Touba nga ko defal moo tax ñu jëmee daara ji ci lépp loo xam ne rek waaw moom lay nongay daara yi nga xam ne moom la yittewoo Serigne Cheikh moom la yittewoo ndax ñun ñu ñëw du yokkul Serigne Cheikh dara waaye nag ñun ñu ñëw moom suñ njariñ la ñun ñii kon moo tax luñ ci def rek dañ ko war a xeeb te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax li nga xam ne nag moom moo tax a jóg daara ji muy liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Saliou loolu nag moom daanaka suñ ngërëm lañ ciy sàkku taxawaay gi nag mbokk taalibe yi ñu ngi ci nekk kon ne nga ko gisee nii mbokk taalibe yaa ngi fi ñuy liggéey bi gën di yaatu saa su ne waaye nag day ñaan mu gën a yokk rek ci barke Cheikhul Khadim daanaka daal loolu la nga xam ne buñ ci nekkee incha allah moom mooy tawfeex gi surtout bu baax. waa jëwriñ Serigne Saliou maanaam yaay sama jëwriñ maanaam wàllum Instagram bi naka nga koy doxalee ak maanaam yan yitte daal moo ko tax a jóg. waaw daanaka nag loolu moom moo waral liggéey bi yëpp ndax lépp mi ngi démarré ci Instagram bi benn mbokk taalibe bi dama yónni woon foofu message parce que man moom dama yàgg bëgg affaire yooyu noonu mu yónnee ma message ne ma lii de nga page bi nga yor de daanaka buñ ko defoon groupe WhatsApp mbokk taalibe bi di ci déggoo ñun soppee Serigne Saliou yëpp ñu daje fi mu ne ko waaw loolu de macha allah temps yooyu nag waaw ñu après ñu ciy waxtaan di ci waxtaan ba noonu lañ créé groupe bi ñu créé groupe bi ñu taxawal waaye nag Instagram bi nag moom dañ koo def ngir plus de visibilité suñu borom nag mi ngi ñu fi jàppale ba nga xam ne li nga xam ne follow yi mi ngi gën di yokk ndax instant bi ñu ngi ci 57000 follow nag dafaa nekk ngir jàppandil mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo waroon di dem di fëgg ci nit ñi naan leen kaa leen bokk ci daara ji waaye nag kon Instagram bi moom daanaka disponible na ci mbokk taalibe yu bari moo tax ñoom ñu am tawfeex ngir buñ bëggee tàbbi ci daara ji gis liggéey bi neex leen ñu contacté ñu foofu envoyé ñu message nañu sëñ bi ñun de dañoo bëggoon a tàbbi ci daara ji buñ jëlee suñu numéro buñ ñëwee WhatsApp ñu jéem leen a boole waa zone ba nga xam ne foofu lañ bëgg a bokk loolu mooy njariñu Facebook bi di njariñu Instagram bi di njariñu lépp rek ndax daanaka jamono jiñ toll moom pour nga am visibilité ci yooyu nga ko mën a jaare kon moo tax mbokki taalibe ñu ciy góorgóorlu bu baax ngir affaire bi gën di taw feexe incha allah. jërëjëf soxna si bi barakatil muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati Serigne Saliou soxna si soo ma laajee ci lan mooy sama liggéey ci wàllum fondation bi mën nañu wax ne man maa yore wàllum communication ci fondation Sopp Serigne Saliou bi yëpp communication bi laa yore ci fondation bi yëpp. macha allah jëwriñ Baye Cheikh bëggoon nañoo xam fondation Soppey Serigne Saliou lan moo ko tax a jóg ak ba nga ci duggee ba tey yan yokkute nga ci am donte nekk ci fondation bi nga xam ne ay soxna bari nañ ci lool te it ñu amoon beneen melokaan ngeen jéem leen di leen jubbanti ba tey jii sax am na ci soxna yoo xamante ne rus nañoo def yenn te jombale nañoo def lii jën gémm Serigne Saliou bi rek a tax. waaw fondation moom li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Saliou pour nga am ngërëmam loolu kese ko tax a jóg ñun ngërëmal Serigne Saliou la ñuy sàkku saa su ne loolu rek ñu tax a jóg loolu nag nga wax ni boo nekk ci fondation bi ànd ak ay soxna ba gis soxna yi nga xam ne da nga leen di teg ci yoon ban kii loolu nag du si ñun ndimbalu Serigne bi la amaana Serigne bi moo ñuy dimbali defal ñu tawféex ba ñun ñëpp dañuy àndee pas-pas ak bëgg ndax bis ba ñuy dem ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou di jëli ndigalu fondation bi loolu la ñuy dénk sell ak pas-pas kon loolu amaana moom ci ndimbalam moo tax fondation bi ñu su bëri daal di tegu ci yoon nekk ci ndigalul sëriñ bi di wattu ay tereem noonu loolu kese loolu nag ndimbalu sëriñ bi la du si ñun loolu ndimbalu sëriñ bi la dañ ciy sant Serigne Cheikh mu Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax. waaw macha allah soxna si gannaaw bañ la nuyu mboolem mbokk taalibe yi ñuy teewlu yëpp ci site bi macha allah ñun la jëwriñu Amar Sylla doon jëwriñu fondation Soppey Serigne Saliou zone Dakar mboolem zone Dakar yëpp ñoo ko jiite. macha allah suñu borom nag mu ngi ñuy defal tawféex ba mi ngi màgg ci groupe WhatsApp nag te li ñuy partagé lépp kon mi ngi màgg mooy am nañ 1 ba am 2 ba am 3 loolu daal la ñu jiite mbokk taalibe teg ñu si kanam waaye am na yenn mbokk taalibe xam ne ñooy doxal liggéey bi waaye ñun nag dañoo ne ci kanam rek naan di lijjanti li nga xam ne moom la mbokk taalibe yi def waaye daanaka ay taalibe lañ rek waaw waaye ñun ñoo jiite mboolem fondation Soppey Serigne Saliou zone Dakar loolu mooy suñu. jëwriñ bëggoon nañoo xam fondation Soppey Serigne Saliou maanaam ay yiteem lan la te lan moo ko tax a jóg carrément lan moo waral fondation Soppey Serigne Saliou bi. macha allah loolu moom boo ko dee laaj damay ree ndax yitte gi ëpp solo mooy yóbbu ni ca yàlla. ndax doomu aadama gannaaw ci yàlla lañ jógee te yàlla lañ war a dellu kon te mbokk taalibe yu bëri dañoo réer gi ñu réer nag mu bëgg leen indiwaat ci yàlla moo tax ñu ibbi fondation Soppey Serigne Saliou di ko jaar ci ay social. bëgg di dimbali mbokk taalibe yi di dimbali nag comme ñu ko Serigne Cheikh waxee démb bay seeweyu tànk bay gi nag mooy Xelkom
ak ndongoy Serigne Saliou yi loolu it ci liggéey bi la bokk mooy social di dimbali ndongoy Xelkom yi jàpp ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh da koy def loolu daal moo jublu ki Serigne Cheikh moom Serigne Saliou lañ bëgg a àndal ci liggéey wax nañu ko démb nee na soo leen góorgóorloo tuuti rek suñu aboo mu Serigne Cheikh Saliou moo ñu wax loolu soo leen góorgóorloo tuuti mboolem liggéey boo xamante si nii Serigne Cheikh Saliou mu ngi koy woote ci yoonu murit yéen léegi ci njëkk a woo démb lañ ko wax kon loolu rek mooy jublu ki mooy liggéeyal Serigne Saliou képp moo ñu tax a jóg ci te woo ni ci mboolem fu ñu mën a nekk ci àdduna bi rawatina Dakar bi ñu nekk ndax daanaka mbooloo mi Dakar takk na lool kon liñ fi am mën nañu wax bari na kon bariwul la ñuy wax kon war nañ gën a mën a takkuwaat baax a baax mbooloo mépp ñëw ñu àndee liggéeyam Serigne Saliou bi ndax fondation Soppey Serigne Saliou ni ma ko waxee sànq rek ci début bi liggéey ak yóbbu nit ci yàlla moo ñu tax a jóg ndax lépp loo xamante si ni doomu aadama dafa ko war a xam mi ngi ci biir fondation bi dañ fiy jàngale ibbi nañ fi ay groupe yoo xamante si ni mbokk taalibe bi dañ fiy jàng ci di fer iji di jàng alxuraan di jàng xasida ñu ngi bëgg sax xool mu ñu amee appartement boo xamante si ni wala kër boo xamante ni daara lañ koy def képp bépp soxna boo xam ne ferul ijji wala mokkulul ci xasida wala alxuraan ñu yóbbu ko fa mu fay jàng par ngoon wala bépp góor yàlla ak mbooleem koo xam ne xaj na ci kon loolu lépp buñ ko tënkee day daal di delluwaat ci Serigne Saliou li mu ñu waxoon mooy jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba di def ca Serigne Touba defoon ca mag ña doon te yàllawu ma ko ma barkeeloo ko waaye Serigne Saliou yàllaw na lépp ñun ñu ñoo ko yàllawul kon mu barkeeloo ñun ñu yàllawul dara kon nag ñun ñëpp nañu ñëwaat liggéey bi àndandoo ko ba ca kanamu Serigne Saliou lu ñu Serigne bi jox ñu jël loolu daal moo doonoon liggéey bi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaaraat bu baax di jiital siyaar Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké ak Serigne Cheikh Jëmm Fall ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di leen ñaanal baax ñu yàgg fi loolu te wér waaw di siyaaraat bu baax soxna Jaara te am mbégte loolu ci laaj bi ngi laaj dañ ciy sawar a wax ndax fondation bi ay ndaw lañ ndaw yu di wuti yàlla fu ñuy wutee yàlla ci Serigne Saliou Mbacké ci kaw cofeel gi ñu am suñu diggante ak Serigne Saliou Serigne bi nam mu ñoo dimbali nag nam mu ñu texe moo tax mu boole ñu ci anam bii te bind na liste bi nga xam te ne ñoo ci war a bokk di ko liggéey loolu namelu Serigne Saliou la ndaw yi nag ci seen njiit ñu ngi siyaar baax jëwriñ Ibulaay di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ndax fu ñu toll moom dañ koy ñaanal ndax wax dëgg yàlla mate na ko daal ci fànn yëpp di ko ñaanal sama borom dolli ko yokk ay xéwalam wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéey bi sama borom mottali ko ndax guddeeg bëccëg yitteem yëpp Europe ni mu naqaree woote bu ma woowee man damay déconnecté lu bëri daf may woo appel normal nangam te liggéey bi comme niñ ko waxee rek malgré nag daje bi nii gis nga ko mais ay groupe WhatsApp la yoo xam te ni képp ku bëgg a jàng da ngay dugg ci groupe boo bëggee jàng xam-xam boo feree ji amoo xam-xam sa diine dañ lay tàbbal ci biir daara ji nga xam te ni dañuy jàngee xam-xam téere xam-xam yëpp boo ko bëgg a wattu rek am na ci daara ji am na groupe boo xam ne àjjuma ju jot ñu xatma kaamil def ko addee Serigne Touba dara jaale ko Cheikh Saliou Mbacké àjjuma ju jot danañ jàng benn kaamil ci zone yëpp 25 zone xam nga loolu tawfeex la liggéey bi nag daanaka lenn dong la ànd dajale sunu dërëm dajale ko ci kilifteefu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ndax lépp lu ñuy dox ak di ko wax rek balaa ñu ko dox benn pas dañoo laaj ndigal Serigne Cheikh ba démb rek lañ fa mujj nga xam ne mooy ziar bi ñuy waajal danoo dem ngir sàkku ndigal nga xam ne saa yuñ jugee ba def mbooloo rek ba daje bii ñuy daje sax ci ndigalu Serigne Cheikh lañ ko def dem na nga xam ne Serigne Cheikh njabootu boppam sax da koo tàbbal ci biir daara ji kon loolu sant Serigne Saliou la def nañu njabootam def ñu léppam tey jii loolu nag lañ xalaat ñi xam ne ñun ay ndaw lañ ci macha allah joriñ Ibulaay parce que génération bi ñoo bokk génération ñi góor yàlla ñuy soxla lañ ñi xalaat ne ñu ngi jàng ñu ngi góorgóorlu mais ay ndaw lañ te li ñu yéene liggéeyal sëriñ bi amaguñ ko ñu ne nag pourquoi pas ñun duñu xalaat dajale suñu dërëm yi créer li nga xamante ne mooy entreprise xam nga ngir wàññi chômeur ndax tey jii tey soxna Diarra yow tey mën nga bëgg a liggéey mais sa moyen mën na bañee ne woon man sama moyen mën na léegi ñun ñëpp bu ñu lëkkaloo suñu dërëm yi di ko denc ba jëmmi jamono at wala ñaari at dana doon ay millions yu takku liñ ci xalaat mooy tëj ci ay liggéeyukaay parce que gone yi am na ñu si jàng français ay multiservice ak yeneen ba ci ay poulailler yu bëri yoo xam te ne luy yokk développement la koom-koom rek nga xam ne tey jëmmi daara ji dañoo ñaan yàlla ñun d'ici 2 ans
bëggatuñ kenn koo xam te ni soit ku jàng ba pare di semeur suñu yéene dëgg mooy taalibe Serigne Touba liggéeykat di ñaq di joxe àddiyee di teral say waajur yéene jooju lañ am jigéen ju ci mat a dem kër dañuy fexe ñaan yàlla nga dem kër ku ci mat a doon denc soxna parce que ñun lool moo nu boole ay ndaw lañ mais suñu yéene ñëpp mooy ñun képp ku ñu xool rek doo am lenn loo xam te ni da nga koy xeebe yoonu murit doo doon yaafus doo doon taxawalukat da nga nag ku am jom nangoo liggéey te xam say farata di jaamu yàlla loolu mooy suñu objectif dañu bëgg àndandoo ba ci kanamu Serigne Saliou loolu mooy suñu yéene moo tax képp ku fi tàbbi rek dañ lay laaj sa wàllum jàng bu fekkee xamoo ñun la kat nañ la boole jëwriñ nangam mu di la jàngal su fekkee jàng bi ci WhatsApp bi day métti dinañ fexe ba teg ay xalaat yoo xam ne ni moo xam soit ñu déplacé wala nga déplacé ngir ñi di la mën a jàngal kon point boobu moom loolu laa amoon lu ma ci doon indi di ci leeral waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la soxna Adiyatoulaye Diallo maa ngi bokk fondation Sopp Serigne Saliou doon Dakar maa ngi bokk ci section Ndey ji Daara yi suñu liggéey nag ci fondation bi daanaka yàggul ndax daaw rek lañ tàbbi ci fondation bi waaye tawféex dong lañ ci gis akub yokkute ak it njàmbaar donte nit mënoo yëg sab njàmbaar waaye donte yëg nga ci ab as benn rek tawféex la te loolu yëpp mën nañ ni njariñu Serigne Saliou moo ko dogal kon nañu am cant rek xam ne liggéey bi moom jëf jël la te it di sàkku suñu mbokk soxna yëpp ñu tàbbi ci niñ ci tàbbee di ànd di liggéey ci ndey ji daara yi muy liggéey bi nga xam ne dañuy liggéey pour dimbali suñu moroomu soxna yi ndax soxna dafa gaaw a wéet ci yoonu diine ndax bu ci tàbbee dañoo nekk ci société bi nga xam ne xaaj bi yëpp dañu nekk ay ceddo yu tuub te am na ci ñoo bari ñi nga xam ne tuub nañ mais am na lu bari ñu ngi ko dese ci seen xol yi ba ci jëfin kon maanaam diine ji xaaj gi lañu dund xaaj gi ñu jox ko jëfi ceddo ji moo tax am na soxna yoo xam ne dañuy bëgg tàbbi ci fondation bi wala sax tàbbi ci yoonu Serigne Touba bi mais dañ leen koy xañ dañ leen koy xañ nag pacifiquement mu nga doon li nga xam ne dañ leen koy nëbb ci suuf duñ leen oyofal dara buñ jógee ñu leen di wan ne ay taalibe Serigne Touba lañ te jëfewuñ ko te ñun ay ndawi Serigne Saliou lañ muy lan duñu ragal duñu goree di te sàllaaw ci dox dëgg rek la ñuy ne ndax loolu lañ xam sëñ bee ñu ci yar te incha allah loolu lañ nar a màggee comme ni ko Cheikh Béthio Thioune waxee rek kooku nga xam ne kooku jàmbaari Serigne Saliou bala woon moom mbir mi nee na boo ragalee bul ci agsi kookee ab jàmbaar la ba bépp murit xamoon ni jàmbaar la ci kon daanaka fi mu toll nii dañuy ànd ak Serigne Cheikh Saliou liggéey bi ci as ngor ak taalibe bañ a yàqamti ndax taalibe boo yàqamtee li nga bëgg faaw doo ko am ñun ñooy waa ndey ji daare fas yéene cee woo soxna yëpp ñu laxasaayu ànd ñu ñëw liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ndax kookee Serigne Touba ñu ànd liggéeyal nag sëñ Cheikh Saliou Mbacké kookee di leeru Serigne Saliou fii ci kaw suuf ñu fas yéene liggéey ba faw comme ni ko soxna Idiya waxee rek fas yéene ànd di filiw bi rek ba ca kaw rek. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñëpp di ngeen ziar di ngeen jox seen wàccuwaay man la soxna Seynabou di secrétaire général fondation Soppe Serigne Saliou dem mbégte bi wek ci daje tey bi zone Dakar waaw fondation bi day daanaka mën naa ni bokk naa ci ñi nga xamante ne nii ñoo si njëkk a tàbbi daanaka ñi nga xamante ne nii ñoo ko sos man bokk naa ci te macha allah tàkkal bi ma ci bokkee ba léegi de ab tawfeex kese la ak ab yokkute ndax mën naa ni kat fondation Soppe Serigne Saliou moo ma muur moo taxit tamit ma bàyyi dem si yenn milieu yi moo taxit tamit ma bàyyi yu bëri yenn kàllaama yi murid yëpp ci fondation bi laa ko xamee kon daal damay sant Sëñ Tuubaa bi wér ci loolu. bëggoon naa xam nag comme tey jii am na ñi nga xam ne fondation Soppe Serigne Saliou mi ngi fépp ci réew mi te amaana kàddu ya ngay wax mënuñu koo xam keneen ak keneen kàddu yi muy wax mënuñu koo xam est-ce que mën ngañ koo waxal ci beneen kàllaama wax ma fondation Soppe Serigne Saliou dëgg-dëgg fondation Soppe Serigne Saliou ci lan lay dox. Bonsoir chers compatriotes, je vais dire, ou bien chers mourides, j'espère que vous allez bien. J'ai l'immense plaisir et l'honneur de vous faire part de notre fondation, dénommée Fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké. De ce fait, il a été créé en 2018. Je peux dire exactement, c'était le 13 octobre 2018 à Keur Massar. Maintenant, ça s'est fait par le biais de WhatsApp. Après le temps, ça s'est propagé, ça s'est boosté vers les zones. On peut en citer 3 zones qui ont débuté l'activité, c'est-à-dire la zone de Louga, Dakar et Thiès. Ainsi de suite, on a pu avoir tellement de zones avec le ndigal de Serigne Cheikh Mbacké. On a pu traverser tellement d'événements
aussi on fait le social dans les daara, dans les prisons ainsi que dans les hôpitaux pour les personnes qui n'ont pas assez le moyen pour faire certaines choses. De ce fait, aujourd'hui, on est à 25 zones et plus de 3000 membres. Je peux dire que, machallah, on est vraiment content d'avoir pu être là et d'être vraiment une fondation qui n'est pas, je peux dire, entre guillemets, comme les autres fondations. Merci beaucoup. ñu ngi leen di jaajëfal mbokk ami internet enquête 221 lii nag lañ leen andiloon fii ci Diegsaw ànd ci ak waa fondation Soppey Serigne Saliou doon ay ndaw ay soxna ak ay góor yàlla fas yéene liggéeyal Serigne Saliou ndax ku gis taxawaay bi fii xam ne Serigne Saliou am na lu mu def ci xole dama naan bëgg Serigne Saliou dara xajatu fa tey fas yéene liggéeyal Serigne Saliou ca kaw ca kanam rek nga jëm waaye nag enquête 221 ñëpp la fi nekkal képp bépp tarixa bu soxla enquête 221 dinañ la fekk si la ba fi nga nekk defal la lépp li nga bëgg di leen jaajëfal bu baax a baax di xam ne liggéeyal Serigne Saliou rek a wóor amul benn yoon tànk ginnaaw tànk kanam rek jërëjëf Serigne Saliou sunu yaakaar tey ak ëllëg